loolu mooy mu sos ci yow feebar wala feebaral ci yow mu yëg boo wéral am sajda boo ci galan boo ci sax li ko xam na mu yokk ko ñu ne kon ragal mu sos jàngoro wala muy yëgal ko wéral wala ñàkk am ndox loolu mooy waral tiim bàyyi na loolu mu ñëw ci yow ji ak seen jógi ñaaw ja alam tara nag amuloo ila lazina ñoom ñi nga xam ne woo te am leen na si dem ceeb mi la kitaab bi ci téere bi mooy xamoon nañ tawraat ak Injiil yashtaroona ñu ngi jëndee ad-dalaala réer ci am ñu way di dina bëgg ne an tadilloo yéen ñi baax ngeen réer sabila yoon wallaahu yàlla alam moo xam yaa daay seen noonu ya wa kafaa doy billaahi yàlla wala yéen mu aji méngoo seen i mbir wa kafaa doy billaahi yàlla baa bi saay la baa jëru saay lañ koy tuddee wa kafaa billaahi kon ndax baa kafaa laazim la loolu la mu wa kafaa laa boo xoolee wala maa ngi leen di yàq la ndax laazim la wa laazimun laa yansibul maf'uula illaa bi harfin jari loolu Ibnu Maalik wa laazimun laa yansibul maf'uula illaa bi harfin jari kon nag wa kafaa billaahi baa bi zayd la waaye moo ñëw laamu wala yéen wa kafaa billaahi ci yàlla nasiiran yaa ngi tere la wala ci bugal ma wa min llaziina ñi nga xam ne haadu yëwatu nañu yaarifuuna ñooy soppi alkalima baati arabiya baati alquraniya almawaadi'i bérébam ba wa yaqul ñu naan yonent bi samina dégg nañ li nga wax waaye ma lànk wa asayna mooy nañ wasma dégg la ay muslim waaye duñ la déglu de ñoo ngi déglu te duñ la dégg wa raayina sàmmañu layyam raayina boobu nga xam ne wax nañ ko ci gannaaw mu bàyyi ko ci roxona ñoom yóbbu ñoo war a wax layyat dañuy nooyal gaa si dem seen am yi taxatal ko ba duñ mën a wax raayina loolu mooy raayina mooy suñu daf bi yàlla ci raayina wala suñu waaju feebar ba kanam yëkkati mooy kookaan loolu raayina alwuuna min tayshi min naqsil aqli la layat ngir nooyal gaa si dem seen am yi waxtaan ak dëgg mooy critiqué fi diine ci diine wala noonu donte nag ñoom am wax ni sami naa dégg ni waat naa taxaw nañ wasma déggal wandur na maanaam mu ñëw dakar na nekk loolu xëy na ni aw yow loolu ñoo waa xamoon dégg nañu waaye laanamullah sori na leen yàlla yërmande di ko fekk seen jeex bi falaa yow noonu ñu gëm ilaa xëy na mooy tuubu ci nag ne bàyyiwul lool bàyyiwul bubbee bàyyiwul jël ak tegu puppu ak jël lépp alquran da koy waxee alquran juróom-ñeenti masala mooy ca ne tudde yàlla sant yàlla sabaat yàlla sharia xaqiqa nettali ci say réew ca yéefar yi ak ñaan loolu mooy alquran yëpp loolu lay wax tënk nañ ko ci faatihatul kitaab waxoon nañ ko bi koy tàmbali yaa ayyuhaa llaziina aamanuu yéen gaa ñi gëm alquran wala llaziina uutul kitaab yéen ñu téere tey ñu téere lay wax mooy yahud yi ak nasaraan tey waxul llaziina aamanuu nag ñu gëm nañ ba pare wala llaziina uutul kitaab leen aamanuu gëm leen bimaa nazzalnaa li ñu wàccee musaddiqan lu dëggal yoo ànd ak yéen ñun na ngeen ko def léegi wala ma leen dugal ñun qabli an natamissa wala ñoom magal ay kanam be du am bët du am bakkan du am noonu du am dara dama naa indi mbir dugal moomu ndax defoon naa ko ñu juróom yére su boobaa kon war daa dañuy delloo ak kanam ya wala bariya
sempi baat bi wëlbati kanam ngay gis ca gannaaw ngay gis ca kanam ne aw daraanam wala ñu sore leen suñu yërmande naka malaaka yi la doon asaabu sabti jëloon naka ca naka ca di béjjale wakkaan mu sot leen amrullahi ngëm yàlla ma frola na luñ jotee bàyyi ko mu ngi bëgg ba wane ne yàlla teraangam ji ak jéggalam la lu rëy la inna laa yàlla laa yaghfiru du bale an yushraka ba bokkaale bi moom bi wa yaghfiru dana bale maa gën a laaj loolu man incha ñaar ko neexee ko neexee yàlla mooy nekk ba bokkaale du mën a baal ko bàkkaar bàkkaar boobu mën naa la ko baal waaye bàkkaar bokkaale du mën la ko baal ma ne mooy yàgg naa ko misaal ma ne ci misaal bi ñi nga xam ne yéen koy gis jaawal ji nga waroon ca kaw la andi ko ndox may jógee Sangalkam safara koy jógee ci sunu amitié jën yi jógee Kayar ñu boole ko taal safara sa yóbbu ndox ma jom ma di jog ko mu ñor nga lekk ko suuf daal di jërëjëf jiw ndax kooku koy ñaaw bi ne ko fii ci fi ñuy rappee bis boobu seen baa di baax suuti baax amoon nañ suñuy nit yu bari fa daan lekkee mu koy mën jëlee ci seen suuti baax day toog góor yu rëy bu ñu posé gars yi ko am ndeysaan loolu sax ñu ne waaye bu baax waaye yëpp ay mu kontaan liggéey am benn rek la ni ñoom bokk ci ñu raxas ñu baax rek ba ñëpp ne bisimilah bi ñaar bokk ci dara wax bu ne barke seen jiw ñaar bokk ci ci loolu bi léegi ñu mel ni moom loolu ko ci def wax dëgg kooku rek ngay gis ko bu ñu doon ci def moo tax yàlla ne moom du baal ko bokkaale bu ma ñu si ku bokkaale bi lay ci yàlla waxal iftara duudal na yàlla seen bakkaar ak seen bu màgg wala duudal na boppam bakkaar bu rëy ndax lu tax nga dulal yàlla da ko sàkkal moom boo fa des sa lool kii du ci dul yàlla duudal na yàlla ndax da nga nekk am nga keneen bu mën li nga mën bay gerte yi nga tudd ko sooy yi waaye dañu ci yàlla wala nga mën bi loolu leen ci wax man kaana xaalifan falyahlif billahi aw liyasmut kuy génn génn ci yàlla wala nga noppi barke diw na nga mbéy génn loo wala dara te am nga bàkkaar ndax ku dul yàlla ba nekk génn de man kaana xaalifan yéen ci day wax falyahlif billahi aw liyasmut wala nga noppi leen wala iftara isman aziman bu daal di màgg wallahi ay turbel yi nekk ci ñun ci li ñuy soxloo kéefër bariwut ndax ñun dafi kéefër rek dañuy def shirku la ñu mënut a bàyyi moom barki diw génn ci diw te diw moom du yàlla moom dara boo deewoon sax buñ ko kooku duggee loolu mënut a ñëw ci ñun de loolu mooy waral mooy jubeen bi yàgg bi rek iman nekk ci suñu xol yi comme yàlla wax na ci kanam ba doon arab yi ñoo nekk fu nekk bu gëm mu ne bi mu dee wax leen ne dugg ngeen ci islam waaye ci laakaar aman na mu ne ko doon ñu wala kenn ko ko ba fay ñëw muy am kitaab ak seen fay ci seen jëf yi ñaaw te alam tara ndax xamuloo yow Muhammad wala xooloo ila ladina jëm ci ñi nga xam ne yuzakkuuna dañuy seetal anfusahum seen bopp bal lu fi nekk Allah yàlla yuzakki moom rek mu mën a seetal man yashaa bu ko neex dafa yuzlamuuna ñu ko doole fàttali lu toll ni fàttali saar wi wala aaya bi tudd na tànnama
نجيت يوم القيامة أننا فتيل أننا نقير أننا تدمير بيجتمع غيرنا يورو dañoo xëy boo koy lekk tam parce que da koy sànni doo ko lekk mu ne kon nag yaa ma ñaan ma leen tooñ lu toll noonu ëllëg loo def laa lay fay fàtti mooy bu weex bi tëdd ci pour saalu tàndarma boo ko di fàtti xëtmee mooy mu weex bi sa ëmb saalu tàndarma ju woo ju bëri yooyu kooku mooy am bu mu leen yenn yi lu ñu koo faral di am kooku moo di xëtmee ndax biir mooy bool bi ko bool bi tee saalu tàndarma ci gannaaw ak bënn gi ci buñ ko jëyee foofu lay saxee booy naqi yu teewu yooyu yépp nag ñu ne ko ci ay bi mun mu seet ay bi ko naka ñu dugalee gati ba ak gati ba ñor allah ci yàlla wa kafa doy na bi ci yàlla gis na bakka mu ngi mu kañ bi alam tara daa xamuloo ñu ne la ñoom am na oto def na ko si ban cër ñu ne kitaab ci tawraat bi téere bi yu mën nañu ñoom bir jibti wala taal ko ci muy iblis ak seytaane ne booyal ko la ñuy wax ñu ne seen yéen ñi nga xam ne boo wér nañ aw lay ñii daay ma gën a jub ñu ñi jaamu ko yàlla mi ne la seen ñi nga xam ne am na ko ne sax leen ci yoon de laay di ñooñu leen mu ñi nga xam ne laa na mu laaw sori la leen yàlla yéen ma leen ku ma ne laa na laaw ko yàlla sori yéen ma leen faral te ci la yow nit fekk ci la loolu ñeel ko tas na seetlu koy dimbale wala mu koy tere wala mu la yàlla de am loo ndax ñaan na si mun cër mi ne mu ngi ci nguur gi ndax nguur gi ñoom ñu ko bokk yàlla ñu dul yàlla ñu ngi jàmm ndax dañoo bokk nguur gi yàlla fa itam boobale boo amee ay yoon dañ joxe naa sa ñi nag leen fan bëtt bëttu saalu tàndama amee ak noonu ndax dañuy añaane naa sa ñi maanaam taxum daaw leen yàlla jox ñu fàtte ci gën na xalaat naa jox ne am Ibrahima kitaab ak téere wala mata xam-xam yi njëriñ ñu sunna dana jox ne mu kan nguur boo xam ne asamaan yi mag la mu de mu nekkal ci mën a am gëm bi ci loolu mooy indi mu nekk ci mën a sant ko tëdd na àndu ko yàlla ko yàlla waaye wa kafa doy na bi jaanuma safara saayiran yi aw la ko de baa bi ci jaanuma saayid la wa kafa bi jaanuma saayiran baa boobu nag jarul saayid la dafay aju ci li ñu asal loolu foofu la faay kafa ji ci génn muy wa kafa bi jaanuma saayiran mënoon naa wax wa kafa jaanamu saayiran waaye baa bu jarul saayid la loolu lay def ci faay ji ina la naka nga xam ne kawal bi dinañ jaay naa si alquran sa wala sa jiw ëllëg alsana leen jaaru naan am safara lu maanaam di jël bépp bu ñëwee juróom seen gariyaam ya fàttal naa muy wut leen juróom ay yee aw jar xëy na awul boobu est-ce que yàlla boo moom kon ñu dafa soxal buy la ko yéegal yaram yi la koy jox nooy ñëpp bu ko lakkee ba dara yaram boobu ñëw comme mu daal di ko daal weneen deru bees pepp ndax jëmm ji di mën a jot mbugal ndax der yi ci kaw bu lakkee moo koy yëg mooy yëg métti bi boo koy jam moo koy yëg loolu scientifique am nañ ko léegi waaye wax na bu yàgg loolu maanaam di jël bépp bu ñoree loolu seen yaram ba tax naa ñu wutal leen juróom ay yaram ay mooy yi ñor yéesoo ko ngeen ñu mos ala sama ko mën dina laaj kaanam su dee ak seen laaj nag ñor ci kàttanam ak yi ma ngay dara wala si ñi nga xam ne am na ko ñun waa ñu ñu jëf te saa yéene fàttali naa fi lay ñor sa mëntatoo xalse nañ leen dugal jannaatin ak jànn joxante leen te yoon tànne suna ak yéen lu tax yàlla wax ne dinaa leen dugal aljanna xanaa xaalis naa leen dugal aljanna siin soosu taswir lañ koy tuddee ci arab nii nga la ko di firee su siin si nii nga la mook sawfa ñoo niroo ci feet rek ñuy dugg te feet bi mu dara rek lay doon